du dara bi mooy bu mag bi mooy bëgg a joxe waaye yéen nga enregistré bii mooy bëgg a joxe mooy bu mag bi muy koo xam ne dañ koo liggéey koo xam ne rab du ko jàpp imam képp koo xam ne si ne dafa ñëw ci yow na la rabama jàpp na la catama jàpp muy ñaar na la dan maa liggéey na la damaa na ma dal na la dañu tibb sama tànk na la mënatumaa am dara na la samay buntu boo tëjee bii total lépp lay faj ci gàttal amul lum dul faj nit ku ñëw wax la soxlaam bindal ko lii jox ko mu dem laa la wax waaw sama borom dama wan ginnaaw samay doom duñu jubawut lépp lay faj waaye nag ak naqari bind bii de waruma ko ci xel bindal ma benn yaasin ba mu egg saar yu lépp ngay bind yaasin wal qur'aan al hakim innaka la min al mursalin ala siraatin mustaqim ba saar yu egg bu saar yu eggee nga bindal ma aay bi imam afaman kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaxalnaa lahu nooran yamsi bihi nnaasu kaman masaluhu fi zulumatin laysa bi xaarijin minha kazalika suyina lil kafirin maa kaanu yaxmaluun waaye du noonu la ngeen ko bind de dafa am code ci biir xaaral ma may leen ko bi léegi afaman kaana mayitan afaman dafa am miim googu ngay ubbi bind ci biir miim nga alam nashrah laka sadraka ba saaroo jeex afaman miim nga njëkk ubbi afaman kaana mayitan geneen miim ngoog ubbil miim googu bind ci isaa sulsilatil ardu silsaalahaa wa axrajatil ardu asxaalahaa ba saaroo jeex ci biir miim nga man moom ku ma ko bindaloo moom da nga ma fay xaalis bi wax daal nga may fay du ma ci masla kenn afaman miim nga alam nashrah afaman kaana mayitan miimu mayitan nga isaa sulsilatil ardu nga bind ba mu jeex fa ahyaynaahu wa jaxalnaa lahu nooran yamsi ak miim mi waat noonu yamsi nga bind miim nga ubbi miim nga def ci alxaarixa wa ma adraaka ci biir miim ba mu jeex afaman yamsi bihi naasu kaman miim ngoog miimu kaman nga yaatal ko bind ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka ba mu jeex kaman masaluhu miimu masaluhu nga yaatal ko bind ci izaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta ba mu jeex kaman masaluhu fi sulimaatin geneen miim ngoog miim nga yaatal ko bind ci tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu ba mu jeex fi sulimaatin laysa bi xaarijin minhaa geneen miim waat ngoog taxawal ubbil miim nga def ca al ixlaas xul huwallaahu ahad allaahu samad lam yalid ba mu jeex kaman masaluhu bi xaarijin minhaa kazaalika zuyyina lil kaafiriin maa kaanu waaw geneen miim ngoog miim maa kaanu ko nga ubbi ko bind ca fallaxi xul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex min sharri maa xalaq maa kaanu yaxmaluun ak miim ngoog nga ubbi ko bind ci suuratu naas xul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas ba mu jeex bii mooy lépp laa la wax aaju ju nit am ñëw wax la ko muy doom ju jubawut muy tànkam buy metti muy ndiggam luy metti muy bëñam buy metti muy wéradi gu mën a doon da ngay bind benn yaasin bind aay bi ci biir bind aay bi miim yi ma ubbi miim yi ma wax nga dugal ko ca bu ko defee daf koy sangoo bu doon wut xasum xay ñetti xay yu bokkut wala mu dem ci ñetti jaaykat xay yu bokkut ñu ko jox ko mu def ca parfum misk sangoo ko juróom-ñaari fan wallahi la asim la taxoon mu jug léppay saafaraw laa la wax lii fii rek nga koy amee gis nga lii am na ñoo xam ne boo la jur xaalis bi wax taal du la ko jox kon xam naa suñu Cheikh ñang dañuy may bi Qur'aan yi ñu naan su dox doog a dikkaat incha allahu taala léegi daal xel mi sonn. waaw mi ngi en direct. Facebook. jërëjëf man damaa xam mu Facebook live man xam nga kañ laay nekk naan nit Serif nee na ma lii Facebook la man de maa ngi ci TikTok ba toog jàpp sax kon sourate Yaasin mi ngi noonu ba tey koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci musiba. réew mi nga nekk koñ bi nga nekk place bi nga nekk musiba dafay am nga bëgg caa mucc boo defee li mucc ca Yaasin la ba tey bindal Tanziilul Aziizir Rahiim nga bind ko juróom-ñetti fukki yoon naan ko. musiba
musiba bu mën a doon yow doo ci mucc yow da nga cee mucc musiba bu mën a doon yow da nga cee mucc doo ci bokk waaw musiba bu mën a doon yow da nga cee mucc moom kaaraangeel musiba la bu la neexee nga bind ko def ko sa biteel di ci naan jox sa njaboot ñu ci naan du bokk mukk ci benn musiba bëgg nga xaalis sax sëñ Cheikh ko bëgg xaalis bu barkeel xaalis bu bëri defal lii wërsëg nooy def sourate Yaasin ngay bind ay boo bind sourate Yaasin bind alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak ba mu jeex boo noppee nga boole kook xorom polle di ci sangu di ci naan bu dee wërsëg dong nga bëgg da nga am wërsëg ba yow yaakaar ne xanaa suñu borom day leb sa wërsëg di la ko jox ba tey boo bëggee wërsëg sa Seexuna bindal sourate Yaasin ba'da kulli aaya inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin nga boole ko maaxum ndoxum sam-sam ak parfum kaafour di ko sangoo juróom-ñaari fan da ngay bëri wërsëg bu dee da ngaa bëgg wërsëg ba tey bindal sourate Yaasin aaya boo bindal ma wa jaxaltu lahu maalan mamduudan boo noppee nga wut kayiti xaalis yi nga bëgg a bëri le kayiti 5000 kayiti 10 000 kayiti 2000 francs kayiti 1000 francs kayiti 500 sànni ko ca saafara sa muy fii ci kaw nga sangoo saafara sa soo noppee weer ba wow ba léegi boo sanguwaat sànniwaat yeneen kayit ci saafara sa ba mu ba juróom-ñaari fan yi mat dootoo jeexal dara sëñ Seexuna ci lépp alxuraan la sëñ Seex da ngaa bëgg a aar sa der aar sa yaram kaaraange nga bëgg bu mat sëkk ku la liggéey mu këpp ci kawam moom nga bëgg binda sourate Yaasin ay boo bind teg ca Falaq ak Naas wutal ma 83 pouces 83 lañ set mooy tolloog yaa xaxaaru yow aji not ji mooy tolloog ay Yaasin 83 aay la bindal Yaasin aay boo bind Falaq ak Naas jàllat bindat beneen aay bind Falaq ak Naas boo noppee wut 83 pouces 83 lañ set tàngaleen ba tàng jër def ci saafara sax sangoog juróom-ñaari fan ku la liggéey mu këpp ci kawam te da nga xam kii moo la liggéey ndax day wopp bindal sourate Yaasin boo bëggee ku la liggéey bu dellu ci moom aay boo bindal waradallahu allaziina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayra kooku sëriñ ba ko doon bindal sax bu amul sens liggéey ba moom it day ñëw ci moom fekkee amul gàlla imaam da ngaa am soxla su tar irsan li ci gën a gaaw da ngaa am soxla su tar sourate Yaasin moo ci gën a gaaw wallahi lancim lii dama koo def gis ko Yaasin ngay jàng bu eggee ci mubin gu njëkk nga taxaw ñaan sa aajo yëpp jàll continue dikkaat jàngaat Yaasin bu eggee ci mubin ñaari nga taxaw ñaan sa aajo yëpp jàngaat continue def ko ba mu mat da ngay am juróom-ñaari Yaasin am juróom-ñaari mubin loolu kun la aajo joo ko door mu ubbeeku juróom-ñaari Yaasin lay nekk nga xam ne boo jàng Yaasin boo eggee ci mubin gu njëkk gi da ngay taxaw ñaan sa soxla yëpp daal di continuer saaro jeex ñëw waat boo jàngaatee ci deuxième mubin gi da ngay taxaw ñaan aajo ji ngay jëlee yëkkati continuer saaro jeex ñëwaat jàngaat yaa ngi taxaw ci troisième mubin ndax Yaasin juróom-ñaari mubin la ci nekk bu ma tey nga am 7 Yaasin am 7 mubin loolu aajo joo ko dóor wallahi lancim ubbeeku kasaalika Yaasin boo ko jàngee imam soxla lum rëy imam boo ko jàngee ba egg ci innama amruhu izaa araada shay'an yaqulu kun nga yem kun nekkal nga yem foofu dem jàng sourate Fath innaa fatahna laka fathan mubiinan ba egg ca wa yansuruka llaahu nasran aziizan nga yem foofu ñëw eggal sourate Yaasin imam ñaana sa aajo loo ñaan suñu borom dala koy jox imam mel na ne waxtu wi mu jot na te Yaasin jeexul gis nga sama ñaari fooy benn fooy bi doo nga laal waaye imam xam nga moo di kat la bëgg waxtaane Umu Muusa wala ñu denc ko di ci wut xaalis am naa ko de xaar moon la ko Umu Muusa ngi sama téléphone am naa ko maa ngi koy bind Umu Muusa bu ne Umu Muusa ne nekkul wenn tur Umu Muusa dafay am ay kii yooyu kii ba pare doo ko egg ci Umu Muusa xaar yow da ngay sama waay xaar moom Umu Muusa bëggoon na maa waxtaane it ki mu tuddati waaye xam secret bu rëy bi waaye xanaa damay bëgg a dee itam moo na la fi fooyi fooyi mi nga man dana ñëw sama xel imam Umu Muusa moo nekk nii lii mooy Umu Muusa gis nga fooyi yëpp ci Umu Muusa moom aajo lii la waaw Umu Muusa ngo xam naa dana ko waxtaane waaye du ma jox nit ñi nag benn bis waaye daal ci ay fan ci kanam dinaa xool ba bis lay waxtaane Umu Muusa
ما كيفية الخمسية إذا أردت أن يحب الله أبغض خيرا أو كل الشر واكتب الاسم 9 مرات ما يا حي يا indi قيوم imam comme ñu jàng arab boo waxee loolu si gars yi daf koy dégg yaa ko jox ko dugg sax daal li mooy am te bu ko laaj gars yi da koy dégg da koy déggee mën ko gars yi dañoo gaaw ci kóope léegi kon nag ko jaay xaw yaasin def waaye yaasin dama koy poos na ba yeneen jamono waaw ñun yow nan yamane ci yeneen jamono bu dikkaatee rek waaw mën a eggal ndax yaasin aaya bu nekk ak la mu faj aaya bu nekk ak la mu faj ba 83 aaya jeex ak koy yow yaasin li ma xuri Allah yaasin imam yaasin attan na lépp lu ko waay sëf yaasin attan na ko maa ko wax yaasin maa